salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey dañu ñëw di waxtaan ci wàllu jaaro yi nga xam ne bëri na lu ñuy gis nit ñi di ko jëfandikoo mu nekk nag lu am solo ndaxte jaaro xaalis la bu fekkee ne dañ see boole ay xawaatim yoo xam ne day dimbale nit ki di la aar di la ubbi ci sa mbiru yëngatu dama si boole itam ne nit ki mënoo koo jox jaaro te doo ko boole ay sangat ndaxte booy jox nit ki jaaro fekk yaramam mi ngi tilim bu ñu waxee yaram bu tilim mooy mi ngi am cet mi ngi bëri si yaramam làmmañ mi ngi bëri si yaramam donc bët mi ngi bëri si yaramam nga xool itam ne yenn saa yi da nga gis ñoo xam ne dañ leen di soxoree dañ leen di liggéey wala ñu leen di def ay mbir yoo xam ne lu yàlla xam doy na donc nit kooku pour nga mën koo jox jaaro mu mën koo jëriñ foog nga di ko boole ak ay sangat moo tax sunguf yooyu ngeen gis bi ma téye nii juróom-ñaari sunguf la yuy jox si kaaraange ak juróom-ñaari sunguf yi jox si ubbeekaay beneen côté bi ubbeekaay la beneen côté bi kaaraange léegi man jaaro bi su ma la ko liggéeyalee sa tur ak sa tur yaay ba pare def si xaatim bi dugal ko si dama lay jox sunguf yi ndaxte bu ñu naxante dañuy waxante dëgg doomu aadama bu mënoo koo jëriñ xamoo lu ne si yaramam donc pour lu muy takk pour mu mën koo jëriñ foog nga raxas yaramam ndaxte mu ngi dund si jamono joo xam ne soxorante bi bëri na defante bu lu bon bi bëri na yéene wante bu lu bon bi bëri na cat bi làmmañ bët yooyu rek mën naa gàllankoor nit pour lu ñu koy jox mu mën koo jëriñ foog nga boole ko ak ay sangat moo xam lu muy songoo ak lu muy suuroo nga xam ne dana ko mën a jëriñ waaw man ñi may liggéeyal jaaru ñu si gën a bëri dama leen ko faral di wax nekkul nag lu ñuy jaayaale tey jii nii loolu obligation la lu war la bu la nit ki liggéey lay jaaro mu joxaale la ay sangat yoo xam ne moom nga koy boole su ko defee boo takkee jaaro bi mu mën laa jëriñ ci wàllu kaaraange si wàllu ubbeekaay si wàllu yëpp ndaxte jaaro bi soo ko takkee rek war ngaa sentir na man di ma yor nii amal na ma njëriñ loolu moo am solo kon nag képp koo xam ne itti woon na ko sama numéro bi mi ngi doon di affiché ci écran bi su ko defee bu ngeen ma ooyee jotulee ma nag yónnee leen ma message ci whatsapp bi ndaxte ñaareel damay faral di jàpp yenn saa yi mais ku ma woo jotuma rek na ma bàyyi message ci whatsapp bi ne ma nangam laa soxla ñu xool lañ ci mën ak ndogalu yàlla suñu borom ak kàttande ñu def ko incha allah kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.